Alors, après coup de feu, on revient avec deux projets, un EP et une mixtape. Alors, Good Morning in the Area, bienvenue sur la 221. Yes, yow, merci beaucoup Nene Abi, maa ngi kontaan si invitation bi, xam nga di bege internet tour ab 221 ak ñëpp ñuy sétane Sénégal, këma fa, ñëpp. Alors, coup de feu nekkoon succès, mu nekkoon benn projet bu nice boo xam ne dafa génn rek ñëpp nangul la. Ci même année bi nga nekk révélation, Gatini Popols, Man of the Year, ab 221, nan nga dundee at boobu noonu? Waaw, satisfaction lañ ci am rek. Parce que toog nañ ñu xam nga jël suñu temps liggéey produit nit moom pour man artiste boo liggéey sa produit jël si temps bu génnee gaay jox ko àkkam xam nga wane ni bëgg nañ ko loolu satisfaction kase nga si am. Te franchement loolu moo tax ñu gën a yokk xam nga teggiwuñ suñu tànk gën ko teg si kanam voilà loolu moo ñu fi indi waat tey muy feu de joie bi génn ak avant loolu interlude bi nga xam ne maye naa ko mu nekkoon ay bonus track yi nga xam ne moo doon préparé terrain bi xam nga waajalaat gaay ñu nekkaat si. Parce que ñu bëri comprendre lu ñu woon dañoo gis interview bi gis mixtape bi ñu ne ñaari projet la ci une semaine lan la demee noonu. Waaw ñaari projet la si par exemple espace bi un mois kase la quoi parce que bee 25 la génn bii nii génn 29 voilà loolu la woon ñu ngi ay produit yu bëri produit moom bu fekkee ay son rek bu doon génnee rek mën nañ koy génnee chaque jour quoi heure bu ñu neexee. Mais dafay am lu muy laaj am liggéey bu war si ginnaaw boo xam ne da ngay jox ak produit bi looloy waral ñuy toog ba yenn moment yi yàgg yi quoi. Yeah. Ouais, c'est vrai que tombe un an, Guéléo, je pense. Mixé B, n'y a pas Coup de feu, feu de joie. Yeah. Coup de feu, mon indi feu de joie. Succès coup de feu, bi, mon indi feu de joie. Bi. Je pense que li si xew digënté bobu noonu yépp xam nga sacrifice am yépp jël flow up xam nga yeneen révélation yenn xam nga yenn kii voilà yenn trophée yi xam nga niveau bi fi nga jógee ak fi ngay dem je pense que satisfaction boobu noonu en tant que artiste war nga mën a taxaw def benn briefing bu ndaw ne ah li ma jot a commencé li ma liggéey ba fii nii daal kontaan naa si lii li ma kontaan noonu loolu laay expliqué quoi. Voilà fi nga xam ne moom laa toll si sama vie si sama life voilà remercier ñi nga xam ne ñëpp ba ma kenn xamulee ñoo si doon jàpp loolu je pense que loolu mooy li nga xam ne moo ëmb feu de joie. Yeah. Ak projection la tamit ak fi nga xam ne ñu ngi fay jëm après feu de joie lan mooy ñëw. Yeah. Alors, feu de joie cover bi, ñu ngi gis joie bi c'est avec la famille, les amis, xam nga modeste personne teg brade bi kaasi fi. Yeah. Cruz bi, aspect religieux bi. Oui. Tu vois, ak étudie. Ñu gis nit ku simple mais ku correct, tenue bu correct, bu simple avec la famille et tout. Lan nga bëgg expliquer ci cover bi? Ouais, cover bi déjà li mu mën a expliquer bari na mooy comme li nga wax rek parce que ñu ngi gis ay nit si ginnaaw yoo xam ne kenn gisul seen kanam. Voilà nit yooyu samay proche lañ samay parents lañ ak sama xarit. Voilà samay parents ñoom moom je pense que ñoo tax ma taxaw fii nii voilà ñoom ñoo ma def quoi. Am na samay xarit sama xarit boobu noonu may représenté ñëpp ñi nga xam ni mës nañu ma jàppale gëm nañu ma bi nga xam ne kenn gëmuñu ma. Voilà loolu lay représenté on voit aussi croix bi nga xam ne moom la sama xarit boobu takk muy prière. Voilà mu nekk gëm-gëmam loo xam ne ñun en dehors de ça ñun ñu ngi dund. Ñu ngi bëggante ñu ngi nekk ñu ngi jàppalante. Tey su ma doon xeex bu dee taxawoon moom day dee sama place man tamit noonu te pourtant bokkuñu diine mais ñoo bokk li ñu gëm cruse bi tamit même suite logique bi la étude yi ñëpp xam nañ su fekkee tey soo waxee gën moo rap ñu si bëri dañ lay il fait allusion xam nga si étude yi may def. Voilà dañuy gars yi dañuy bàyyi xel si loolu mooy étude yi référence yi voilà histoire affaire yooyu noonu xam nga loolu noonu je pense que loolu la ataaya bi mu ngi symboliser lu bëri sénégalais boo nee Sénégal wax ci ataaya toog jotaay voilà si jotaayu ataaya bi si la lu bëri di xewee quoi. Je pense que loolu noonu moo ëmb affaire yi quoi. D' accord. Yeah. Alors bu ñu nee gën moo dañ naan maturité dañ naan bind bu rafet. Ouais. Surtout dañ naan waaw dafa magee ci xale. Mais yeah. Lucidité bi maturité bi c' est dû à quoi environnement bi nga màggee la wala. Waaw environnement bi mu màggee su fekkee da nga nekk banlieue zar je pense que en dehors éducation bi ngay am seen kër. Mbedd bi da lay yar quoi. Mbedd bi mën na la mbedd bi moom ñaari affaire lay def su lay baaxal da lay baaxal ba nga dëgër su lay bonal da ngay bonal ba nga nooy ba nga faible quoi. J'ai eu la chance xam nga mu bokk si ñi nga xam ni mbedd mi baaxal na leen. Voilà loolu noonu la je pense que loolu mooy def maturité bi ak li nga xam ne da nga koy dund. Da ngay génn sori sa kër di dund feneen foo xam ni sori nga sa papa ak sa yaay. Voilà lu bëri je pense que at yi expérience bi ngay am si vie dépendrul si at bi nga am mais si lan nga dund fan nga jaar quoi ñan ñoo la yar. Voilà je pense que loolu chance la du ñëpp ñoo ko mën a am moo tax ma ciy sant yàlla.
Alors, buñ né gëma aussi on va noter c'est très suffisant. Yeah. Alors bo xamné peut-être gaay buñu soga ñoo ci gëm bi dañuy lapp ci ben grand bëgg nek boy grand bi mais mako ben nit bo xamné dafa focus. Yeah. Ben son je pense ñang naan lu sa ñaari loxo rek ñoo lu mëna may wala ñoo lu mëna yéggal yeen ak. Exactement. Mais ni yaakaaro ci kenn wala xaaro kenn pousse la wala Oui, je pense. Yeah, je pense que man lepp luma am rek bëgg na mu doon luma mérité. Yag na ko wax ci sama son temps mort de xam nga bul ma jox li nga xamni man mérité wumako. Bul ma may li nga xamni tamit man yello wumako. Voilà, su fekke tay da nga gëm sa bop da nga liggéey rek japp na ni soxla wo ñulay may buzz pour nga am buzz. So liggéey di nga am buzz. So téggo fi nga waro téggu di nga ko am té yaakaaruma ni ben grand momay jël. Tek ma fi ma wara tek voilà def ma boyam wala par exemple ben grand toxi émission mo ne gën mort il est le meilleur signifie wul ni que je suis le meilleur valider ma non non signifie wul lol parce que public bi tamit pour man dañ leen wara respecter public bi du ben nit mo nan ki moy le meilleur ñom ñu ne ok ki moy le meilleur public bi moy choisir kan moy le meilleur wala kan mo fan nga teggu public bi ñola fay tek quoi ak yow sa liguey quoi je pense que lol grand ngay wax respect la am ci ñom ils sont ñepp ñi nga xamni respectable nañ man dama lay respecter awmu problème bobu non yeah d'accord bu ñëwé ci son king souvent peut-être ni may déggé king ci yeneen son aussi yeneen rappeur ak yow king bi ngay wax ñaari affaire yu différent la parce que bi ni king bi peut-être grandeur la il feel inside xam nga yeah. So wa side tek yow ni ko xolé sa bop wala la ni ci di xolé son bi mën nga ni ci ñëwé tal tout waaw son bobu je pense que beurina son bi mo son bobu mo nek morceau bi nga xamni ñu beuri ñu ko doon xaar xamuñu won sax dina figurer ci mixtape bi enfin mu genn voilà te bokku na suma xolé ci stade yi bokku na son yi nga xamni mom la ñiñi di gëna déglu parce que daf leen marqué depuis flow up voilà king bill comme li nga wax limuy représenter pour man du nekul king of rap gal scène wala king of genre affaire yoy non mais king si sama bop moy ki nga xamni nek na jeune nek taw nek kërëm papa mak yaayam yaakar ko voilà mo am ay rak ñoo xamne ñu ngi xol ci mom mu nek référence fan la wara tek tankam quoi il doit être fort king bi ce genre bobu non la koy expliquer ak li nga xamne man bëgg na ko réaliser voilà lolu tamit ci benen côté bi ma ngi wax ki nga xamni sama xarit la wala mu may sétane muy yaw di kenen ñun ñep ku ci nek ay king ak ay queen ngeen voilà ñun ñep ay bour lañ voilà ñun ñep dañu wara mëna nek ci kaw pourquoi pas mu ñun ñep mu ñu fa nek fofu non lay waxe ci sens bobu comme li nga wax benen deg lañ ci am bu bokut ak king bi nga xamné voilà yeah exact non yeah je pense que lolu moy def différence déjà nga né dina yégal sama bop may loxo ñima don aju yeah des fois da ngay nek ci koñ wala nga nek ci ben affaire gam di la aju buñ la faalé exactement bo xasse ba percé yow tamit do len faalé exactement parce que aussi gëné tamit di ngén may loxo exactement mais lolu moy aduna pour man grandir lolu moy life bu fekkone ñepp ñi nga xamni tay def nañ ma ben affaire man ma tokulen ci kon man duma avancer amna ben son Souleymane Faye mu ngoy wax je pense que est-ce que du proverbe wolof la sax su fekke da nga nek ci kaw garab kula xagn xeer nga ye wati fayu do ma sa yek ci kaw voilà ko yegal kula yakal tamit nga defaral ko mom moy tok diko reccu quoi yo amul loss yi perte je pense que lolu la bëggone expliquer fofu non d'accord yeah Bois Caïman, révolution, lan kay woyé révolution? Révolution moy man si sama vie man, si sama life. Par exemple, nit bëgg ma teunk, nit mom ma bëgg ma tej. Révolution bi fofu nonu lay waxé révolution légui. C'est vu que œuvre artistique la, da fay am numu koy illustrer, damay am ay référence buma jël pour mën la expliquer. Je pense que boy jang tay sax, bo don def dissertation, dañ lay wax di nga indi ben exemple. Nga indi ben citation par exemple bo expliquer ne waaw man dama bëgg bay kenn duma teunk kenn duma li kenn duma té da ngay indi ben illustration ne gis nga ki sax mom kenn té ni la xexé won bañu bay ko man tamit non lay def lool la expliquer en plus révolution bi ci ay axe yu bari la ça parle de politique xam nga vie ci société bi yow sa digënté ak say nit même si sen bir kër dafa wara am révolution bobu nan nga koy défé moy nga wan tay say parents wan say rak ni yow mënon nga sa bop biñu défé lépp ci yow mënon nga sa bop après li nga wara def moy nga délo wat len lépp li nga xamni joxon nañ lako révolution fofu la morceau bi nak c'est un peu complexe morceau bi je pense que mom rek émission la quoi non projet bi mom complexe yeah mais nan sama rabo complexe yeah lu leer yeah
have a dream kenn ko fi xaar lool moy dañuy jog legui daf ko du nan non suba dina yegg fi yeah exact way amul xaar ben son dara ji tumaro ñu ngi amul xaar loy def tay nga koy def quoi loy def tay tay nga ko wara mëna def guddigi amul nelaw ça signifie que on doit être prêt ñun ñep dañu wara paré pour jakarlo ak suñu avenir voilà ta avenir bi nak comme luñu wax l'avenir appartient à celui qui se lève tôt mais xam nga guddé nelaw téla yew tamit moy business bi quoi d'accord yeah. Le featuring avec Las Melo andina ben polémique bu reuy ci Facebook bi ouais ñaan ñi dañ doon xaar ñu kiké la motax style bi ni lan ngeen lan motax ngeen décidé def lu différent leen doon ñep doon xaaré ngeen nañu lénañu def ouais je pense que lolu moy challenge bi man suma démé ba wara génné ñu néma ah mom dess li rek la wara génné kon amatuma challenge quoi amatuma challenge té question de feeling la man ak glass buñ togué duñ wax ni tay li lañuy def dañuy tok liñu am envie def lolu lañuy def am nañu tém nan lañ ko wara mëna exprimer parce que son bi mënuñ ko exprimer nénen exactement exactement mëna nek lénen té projet bi dafa am physionomie dafa am philosophie ci bopam du bu don bari na ay son yu ma def mais son yu non du mëna bok ci projet bi parce que dañu choisir né style bi mo ci bok li mo ci bok day melni dañuy togu ci bu jeun voilà dañuy def tiep dañuy def lenen amna lu bari luñu soxla lu ci nek li nga soxla mom ngay def ci projet bi quoi lolu motax en plus challenge la quoi challenge la gis nañ né li ngay def featuring bari wul non man ma amone luma don wax man ma am luma expliquer projet bi feu de joie man ma am luma expliquer légui limay expliquer da fay am nit yo xamni ñom la soxla pour ñu and ak man expliquer ndol lolu du ñepp la mëna ñoo mëna and ak man expliquer lima bëgg expliquer projet lolu la featuring mom feeling la moment la quoi su ñëwé rek naturellement day ñëw okay yeah alors fini ya nga nek coureur de jupon mën may ñoo di coureur de savoir pour yow xam lan lay def ci nit xam xam wow wow woutewul ak genre woutewul ak par exemple tay fofu tam dafa complexe amna ñoo xamni tay genn nañ aduna mais yaang leen di deggal chaque jour comme ñu ngi dund parce que dafa am xam xam buñ fi baye mais boy dundu te amo xam xam yaangi melni ku dé moy amna ñoo xamni dé nañ kenn fatalé ko tulen kenn ñaanal la tulen kenn xamulen sax par exemple boy dundu da nga wara am xam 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 bam bob moy dundu day melni énergie buy dox la énergie buy dox la lolu moy xam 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 moy lepp moy tax nit yi naw la wala moy tax nga amal njeriñ sa bop yow amal njeriñ sa askan ya ba nga toge poser une question pour xam sa bop xamoko si nga jog dem outil xam ba muñu nga xam sa bop rek waaw joto munuma xam xamaguma sama bop sax xamaguma mais ma ngi am luma jota xam ci sama bop parce que nit buy dundu bop muy dé da ngay jang sa bop bo bis mi ngay sango souf ndé pour man lolu la d'accord ñoo ci amou inconditionnel bokku na ci son yu gëna neex gaay ci projet bi waaw ñoo ci premier couple bi famille bi lan lay représenter ci yow famille bi ñoy lepp famille bi tay je pense que bokku na ci rare ñi nga xamni émission sax dañ lay laaj sa famille parce que dafa am place bu muy occuper ci man sama famille tay liñu ma defal lepp man mënu mako wax ko muy sama parents ko muy sama nijaay ko muy sama badjen genre man bima nekké xalé comme manam dañ ma chuchoté won quoi voilà dama sentir amour sama famille yeb muy sama côté yaay di sama côté papa muy sama famille xamna sama côté yaay xamna sama côté papa ñepp la bëgg awuma ben tay di ng ko gis famille yeb am nañ problème nga gis nga am sa benen di yaay jéppi ko wala nga am sa benen tante mu soxoré la mais tay man ñepp la bëgg ñepp la bëgg taw suma sañon ñepp matériel la wala ya nga leen téral inshallah alors deuxième couple bi mom ci gëna neex parce que la famille ñepp xam nañ ne bëggel da fay daw donte day am problème c'est très normal mais bu ñëwé ci xarit jamono yi légui dañ nan xarit amatul donc c'est vraiment dafa na est de ko xamne day dund amitié bu sincère ouais si yak sa gaay lan ngeen di dund mo nak sama gaay lu graw parce que comme tamit sama famille ñom tamit lu ñu def ci man tamit mënuma ko expliquer ñom ñoo def lima ñom ñuma tax ma taxaw fi tay ñoma daan jox yéré ñoma daan jox dal ñoma daan ñoma daan passal ñi dima fayal studio ñi di buma waré clip ñu clip suma xulowé ñoy jël xex bi té dama mënon togn lépp ñom ñoma ko doon défal ñoy mënu mëna expliquer té buñu gissé gën moor fi mu tollu affaire yi di nice projet yi di nice son yi di nice cover yi di chill concert yi ñukoy ték prestation yi ñu giss ni public baangi fa ñom la avant tout ñom la budul won ñom man duma taxaw fi tay
Les mots qu'ils ont utilisés ce sont pour bien les remercier. Je pense que ce ne sont pas des, ce ne sont pas assez. Il faut tout dire. Ce moment, moi, je gagne rien. Je ne me couche pas parce que nous, les pauvres, nous gagnons mort. Yeah. Est-ce que tu es resté le bon, parce que souvent, dans la ils ne sont pas reconnaissants. Dans les médias, les scènes du but après, vous nous donnez pas de. Est-ce que gagne mort, vous n'êtes pas encore mort, vous n'êtes pas les. Waaw bo gën mor star mo fa nek non mais légui gën mor duma ko mënuma ko bañ quoi gën mor star la quoi gën mor star la mais est-ce que mo ngi dund star bobu non je ne pense pas may koñ ba tay du ñak nak parce que tay niveau bi ngay tollu li nga don def mënuto ko def lool mom nga bëgg ko nga bañ ko amna niveau boy tollu ni nga don mel mënuto ko mel fi nga don tollu mais nit ki nga nek yow du mësa changer je pense yaakaaruma ni dina changer quoi non do changer yeah. Alors, mais dafa am réalité bu am tay moy quand on parle de rap galsen aujourd'hui ñun suñu génération la ñun ño nek matte bi nga xamni ñokoy dundal si ñun la gaay ri wax grand yi xam nga mën nañ togg ben moment rek li ñuy genn def affaire bu ndaw mën nañ def ben story sax nit yi wax exactement du def nañ ci mais moment bi ni ñuy wax ni su fekke rap galsen en réalité li koy dundal essence bi ñun la voilà donc lolu mom dañ koy nangu quoi at yi day dem ñom mënuñ fi nek éternellement day moment bo xamni fokk affaire yi changer renouvellement day am ñu jog yeen ngeen tok mié waaw non ñom dañu ñu yékkati len waaw loolu mo fi am soit ñom dañuy jog nañu ah boy tok len ñun dañ am yu ñuy lijeenti mais len ñu ñew mais tek len ko ci code wala ñu bëgg tok ñu boole len ak siège bi yékkati tek na le demi di siège bi bes ñew tek waaw loolu la boy nak boy waaw boy guerre la comme ni fajum la dé parce que yaang nan bima doon comparer boy bu digitable affaire yu ñu ça dire que bon en tout cas man xamna sama meun xamna fima tollu en vrai voilà dama ci bolé nak humble bu bari mais xamna fima tollu xamna ban nit la nek avec modestie quoi man kay wax ci gëna gën avec modestie mais je le respecte en tout cas man sama génération dama len respecté parce que tel nañu am vision bu sori ñu ngi gor gorlu tay grand yi lén rek lañu mënal moy tek ñu loxo fekke ay won ñu yoon bu fekke ay canal yu mëna ubé ku la ñu yobu ñu fofu nonu tay bu ñu démé fierté sénégal lay nek ndax tay ñun ñëpp suñu génération ko ci lak yenen la par exemple ay rima lay tek beut ñenen ñi nga xamné nekkuñ sénégalais voilà donc ñom lan lañ mëna def pour ñun ñu yegg ci lool non tay day am lepp remplacement day am équipe nationale et ça bi amna remplacement ay pam patar sar ñoo fay nek voilà ay lamine camara donc loolu fofu mu nek ñom tay moment bo xamni energie bobu dootu fi nekati ñun ñoko yor donc lolu force la gaay jom leen wala boy yekati leen dama dama yaakaar na sa ngeen jog mo gëna rafet boy di leen fa waaw lolu mo gëna nice de mais ñinaan gën mo ben flow la am xana deglu woon ñu ci mo fi wiji te suite waaw non mais est-ce lan moy flow exactement parce que dafa bari terme yo xamni tay ci rap galsen dañ koy wara expliquer wat lan moy flow lan moy technique lan moy lyriciste yoy non yep dañ ko wara mëna expliquer lan moy punchline lan moy métaphore ay référence lan la yoy yep dañ ko mëna expliquer motax man terme par exemple suma gisé ko wax lolu ça ne me fait rien parce que est-ce que en vrai xam nga lan moy flow est-ce que xam nga lan moy style nit ki day am voilà nit ki day am ben style am ñu né mom ben flow la am alors que nit ki dafa am style keneen dafa am style am c'est ça bo maré bokoy déglu do ni ben flow la am non dafa am lu muy def ci lolu la nek c'est ça kon nak ñoko déggandoo alors ñu ñow ci interlude bi le bien et le mal bokk na aussi ci son yi nga xamné marqué na gaay parce que c'est un résumé d'actualité des sénégalais wala le quotidien des sénégalais mon nga ñëwaat ci son bi waaw son bobu nonu bonu comme moi aussi parce que interlude bi bonus track la won naru moko won def mais vu que togona moment bu yag projet bi xawa ak dekk bi problème yi nonu mënuñu won gëné projet ñu né dañuy tek interlude bi pour gëna préparer quoi nek ci feu de joie bi job ci voilà son bobu nonu mën na ni son bobu yag na parce que son yi c'est de 2018 la ko bind ba légui wa 2018 son yu nek fofu yep 2018 le 2019 ba complexe bi rek mo ci bess mo ci nek son bu bess
ak def kat mais yenen yeup am nga ay 2018-2019 la donc lool moy wané ni bind bu baax mom du mësa dé parce que suba dina ñew quoi mu don 2018 ba légui mu def actualité donc lool moy wané ni société bi réalité yi amone ba légui mo fi am dara changé wu fi même chose li ñuy dund donc mo so bobu nonu fi ba 2025-2030 mën nga ko tek deglu ko su féké empiré wul du wañé ko malheureusement ya may ci war bi xam nga le bien et le mal c'est un morceau bo xamné enseignement kessé la ñi jangat lañ ci wara mëna jëlé quoi ya ok lan la ba maintenir cap bi parce que gamon waaw elle est passé gëné nga fi lu do mais tout nga un an gëné mo dara mais ba légui téwul buñ nan ñe ñoo fi tek tank dañ nan gëmon ali bi yëp dañ la ci wor ñay wax ci ben so nan boku man nga xamné peut être dañoo def ben sangu tacu wala dañ ci dal ci ben Okay. Okay. Nan nga dafa maintenir cap bi? Job la parce que tay pour man Rob Gal Sen luñu wara dépasser moy guéné produit son yi parce que pour man produit du son kasse ñi déglu ko nga dem tok amna lu war. Daw j'ai fait des concerts, tekna sama showcase, jëm na def ay affaire décarcasser ou muy metti nga koy tek parce que lool la. Moy manam bo entraîner ba paré, da nga wara jouer un match, ci def performance. Performance scénique si la bokou def say live def say affaire yoy yep si la bok mais gën deful son rek ñu gënné coup dafa mu dem kërëm tok bo may don liggé nek di répéter di dem concert di jouer di tek sama affaire man pour man suite bi lolu moy business bi moy suite bi li ngay def après mais te coup dafa tamit amon na potentiel bo xamné même suma deful won dara nit ñi dinañ ko tuddu donc lolu moy wané ni affaire bi amul secret duma nax sama bok liggé mo fi am voilà d'accord amna ko jënd projet bi lu cher ñaar la non mënuñu wax prix bi parce que mom bëggul ñu wax prix bi il est voilà ñu wax kan la quoi mais suñu grand la bu baax suñu grand bu baax la mo am initiative bobu nonu mu def ko lu nice té franchement lool non daf ma toucher bu baax inshallah série yi dina disponible disponible la ñu ngi sini té vente bi inshallah dañ koy def ku jënd ben CD moy manam jënd nga ben kit scolaire bo xamni enfant bu démini la ku amul ay lum jëndé ay matériel ak affaire yoy non vente bi nonou lay démé ñëpp bëgg na ñëpp japp ci ñëpp jënd produit bi en tout li gën mo di rap ñu mëna japp ci li nga xamni xalé ñu koy dundu jamono ji ni parce que daaw jotto na def lolu don de fourniture té inshallah reen dinañ ko defat naruñu ko bayyi donc ñu ngi solliciter ñëpp ñu jënd CD yi disponible na après dinañu joxé numéro téléphone yi képp ki nga xamni bëgg nga jappalé xalé rek mën nga ko jaaré ci musique gën mor nga jappalé ko en dehors message yi acte yi tamit daf ci bax quoi yeah c'est très important en tout cas content na dé moi mala gëna content franchement yeah en tout cas comme liñ ko waxé ci morceau yi la saga commence franchement dinañ def lépp li nga xamni mom lañu wara def pour yéggal Rob Gal Sen fi mu wara yégg je pense que lolu moy bii bi nekatul sax projet bi mais c'est Rob Gal Sen lolou mo nek lu actuel amna fu mu nek ni amna fu luñ ko wara challenge sunu challenge moy yobou ko ci benen dimension yalla nañu yalla sutural xam nga commencé nañu affaire yi inshallah na gaay keuna dem deglu affaire yi mo ngi ci plateforme yep CD aussi disponible na voilà après dinañu baye numéro téléphonique aussi bëgg rek nga mën ko am inshallah ñu ngi remercier ñep ñi nga xamné ñu ngi streamer projet bi franchement gaay accueillir nañ ko bu baax ma ngi remercier ñep awma gaay awma fayu gaay quoi waaw ma ngi bëggé ñëpp di content ci invitation bi rap 221 yeen ngi japp ci job bi bu baax quoi liggéey bi mu ngi nice ma ngi remercier sama équipe di remercier wa Keur Mbaye Fall di remercier sama wa famille di remercier Sénégal ñëpp ñi nga xamné ñu may yok doolé de près ou de loin ma ngi remercier ñëpp quoi merci à Gunmore pour la disponibilité merci aussi à son manager mais non juste derrière la caméra On vous donne rendez-vous très prochainement sur Rap 221. En attendant, demain, développe le projet. Yeah. Yes, yo.